ñi ngi sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu xéewale moo xéewale xeet wi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ne itam dafa am kilifa dañ naan amul bopp amul fulla amul fayda ñu seet ne liberté am na solo waaye dafa am ay limite ak it nan la lislaam gisee liberté lislaam liberté gi mu may doomu aadama li ko limité mooy xaq yi jaam ñi ndax nit ki bu ko wóoree ne ëllëg dana layoog jaam ñi te nit bu doon jàng fii alquran wala muy waxtaan ak mu ko itteel ngay waxu ca kaw wala nga taal rajo yëkkati ko ca kaw ba dootu xam ni muy wax rek sax ameel nga ko xàq yoo xam ne bu ëllëgee nañ ko seet l'islam valeur yi muy joxe moom rek mën a yor adduna bu ñu seetee réew yi gën a développé ba léegi amuñu jàmm ba tey ay catastrophe yu naturel ak yu humaine ay xeex ay rayante ay géej yu baawaan di nangu ay kër ay safara yuy lakk ay àll di rakk alal ji nit ñi amoon nga xam ne kon adduna moom ci boppam moom la suñu borom deful mu war a jub ba nit ñi am texeg adduna bu mag loo yootu ba mu xañ la jàmm nga di ko sàkku bis boo ko amee it daanaka dangay mel na nga meloon rek kon amul dara lu ci jar sàggane sa ëllëg amul dara lu jar ci adduna sàggane sa ëllëg te dëkk boo xam ne xëy na doo fa dëkk téeméeri at wala juróom fukki at wala juróom-ñett fukki at nga jënde ko nga jaay dund goo xam ne da nga fay am lu kenn mun la xalaat lu ëpp peppi su fii ci at nga jënde ko lu néew aji jaay jooju moo jaay perte ndax dañu ne ëllëg yomal xiyaam rek la ñuy xam ki jaay gañe ak ki jaay perte waaye nag daañu ko xam bala yomal xiyaam ndax nit ki gannaaw bu tolloo ci sukuraat dañuy indi jëfam yëpp teg indi pas-pasam yëpp teg mu jànloog ñoom bu boobaa rek lay daal di tàmbalee xam li nga xam ne ci la jëf ak dundam ndax nit ki yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nit ki ci lim dunde rek lay deexee kon nit adduna bu bind bu dul mokk la bind boo xam ne bii bis bu ne nga am bind bu bees njàng mu dul mokk la te gannaaw bis bu nekk bu ñëwee indi ay problème indi ay soxla indi ay xalaat ba nga xam ne daf lay doy sëkk ba du la ci wàccal sax diggante boo jaamoo yàlla yow ci sa bopp yaa mën a organiser sa bopp dellu si ndax lu yàgg-yàgg ki nga xam ne dafa def bëccëgam gépp ak guddeem gépp mu di julli kii def bëccëgam gépp ak guddeem gépp muy sabablu du ko gën a demin mukk ci àdduna du ko gën a jekk du ko ëpp wërsëg du ko ëpp alal te kalee ko gañee ëllëg yawmal qiyaama kon àdduna dañ koy jox wàllam rek cëram ëllëg it ñu bàyyil ko cëram xale yi nga xam ne dañuy soog a jóg kon Muhammad sirkal mag ñi moom la wëlbatiku gën a yomb ndax xam na ne dee soreetu ko xam na ne li mu weesu lépp bu ko jàppee ne lu mu perte la li mu desee xamul lu mu toll mu fëcc ci yéene tabax ëllëgam moom ku ko ne delloo si sa xel mu delloo si xelam waaye xale bi nga xam ne xamagul dara mu mel ne bol boobu ñu tooyal ba mu tooy nga xam ne fi mu ne ci loxoom moo koy melal na mu bëgg mu mel ko ndax xale bi buy soog a juddu dañu ne xol bi day def ay tupp bu ne benn tupp bu ñuul ne benn bu weex xam nga ne tupp yu ñuul yi mooy wàllu seytaane tupp yu weex yi mooy leeru yàlla suñu borom bu fekkee ni mu ngi tàmbalee jaamu yàlla tupp yu ñuul yi day far ba jeex mooy borom xol bu leer boobu nga xam ne su ñaanee yàlla mu may ko bu tuubee mu jéggal ko bu ñaanalee keneen it ñaan nga nangu bu deexee texe fu mu jaar itam malaayka yi dañ koy jiitu di xàllam yu muy jaar di ko ñaanal ak mucc ak njëggal ak texeg ëllëg borom xol boobu nga xam ne dafa sàggan def bànnee xam muy njiitam lim bëgg rek lay fexee am di dund ni bàyyi ma yi dunde nga xam ne bàyyi ma de xam ngeen ne bu aajowoo lekk day farlu ci lu mu lekk rek bu maree farlu ci lu mu naan bu sànnee goor di noppalu wala mu nelaw nit ki nga xam ne bànnee xam la jiital topp ci rek te du delloo ci xelam
dund googu lay dund te bu ëllëgee nag bàyyi ma bu moom gën ko demee ndax bàyyi ma bi kenn togg ko jëf àjjana ak safara yoonam nekku ci bu yemal xiyaamee ca taxawaay ba mu fayontee ak moroomam yi fayonteeg nit ñi ndax bàyyi ma bi ko mbëkkoon sax ay bëjjën te moom amul bëjjën moom la ñuy saxal bëjjën kooka ñu xañ koy bëjjën mu mbëkk ko na mu ko mbëkkee woon doomu aadama yi ku ci jaar ak ñoom ci foo xam ne fii sharia mayu ko kooka itam bàyyi ma bi day fayu ci moom bu ko defee bàyyi ma bi moom dañ koy dal di jëri mu nekk suuf taxaw ne yaa laytanii kuntu turaaban ak a neexoon man nekk suuf mel ni bàyyi ma yi waaye du ko mën a nekk ndax suñu borom daf ko bind muy doomu aadama mu sàkkal ko yoon mu war a jaar xamal ko li mu war a def xamal ko li mu war a moytandiku defu ko lu dul topp bàyyi ma mooy in humu illaa kal an'aami bal hum adallu sabiilan doomu aadama bu kon war na xalaat li ci kanamam muy toog loolu bërëb boo xam ne day wéet di dellu si trahi bàmmeel ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ma seen naw nit naan ko mën a jaamu yàlla la day laaj ndax na mu demee ci fàttaliku dee buñ ko nee dee nag day moom taxul mu di ko faral la def ci xelam mu ne kooku day fa ngeen ko teg néewu fa waaye bu fekkee ne dañ ne ko daanaka du jot ci gémmiñam daf koy fàttaliku di ko waxtaane mu daal di ne waaw kañ kooku mooy waaja ndax dee moom ku mu nekk ci sa kanam te xamuloo kañ la doo nangoo boo ko faralee fàttaliku doo nangoo jaay mukk sa àllaaxira jënde ko àdduna te jaay sa àllaaxira jënde ko àdduna ku delloo siwul sa xel rek da nga ko def te doo ko yëg boo gisee ñu naan toog benn béréb xalaat seen saa rek ngay xalaat li ci sa kanam moo gën jaamu at yeneen ulama yi ne moo gën jaamu téeméeri at delloo si gi mu lay delloo si di nàmm sa xol di ko setal ndax boo dee fàttali ko dee day tax nga ragal yàlla ragal bàkkaar boo dee fàttali ko sukuraat day tax nga ragal xisaab ragal xaqi jaambur yi bu fekkee ne da ngay fàttaliku itam kiraayu bàmmeel daan tax nga wattandiku yenn ti mooy yi taxawaayu bis penc ba noonu ñu ne nag bu fekkente ne xale bi nga xam ne dafa jóg jëm ci àdduna boo xam ne dana wuuteeg ñun àdduna bi nu nekk ndax fi mu ne bu ñu seetee ñu gën a bari ci nun ba ñu juddoo nekk jullit ba tey ñu ngi ci lislaam génn ñu ci ñuy moyet ñuy sàggan ak lu ñu mën a def ñu ngi ci lislaam léeg-léeg ñu dégg waxtaan wu leen delloo si ñu dellu gannaaw te loolu rek xéwalu suñu borom la léeg-léeg ñu tiim ko dee wala ñu xamoon koo xam ne kii daawuñu tàqali ko moom ñu xëy suul ko gisatuñ ko léeg-léeg seen xel di dem ci moom loolu rek dana jàjj nit bu dem waaye nag xale yi nga xam ne ñooy ñëw suñu gannaaw ñu jare ittewoo seen mbir la ndax bu ëllëgee kat bu ñu réeree daañu nu poñee ne lu tax yaru la lu woon démb te yarub tey nit ki day delloo si xelam xam ne du caa génne yar booy fab di dóor rek la déedéet xale yi léegi gannaaw dañuy wëndeelu dañuy dugg ci biir àdduna bi fu ne la ñuy dem ku ne la ñuy dajeel xew-xew yi xew yu mësula xaw yoo xam ne maam yi xamuñu ko woon bàyyi yi xamuñu ko woon dañ koy fekke te lii wal ba si nit ñi bari seytaane def yooyu yëpp mu di ay gànnaay mu gën a bari doole lool xale yi li ñuy def moo di waxtaan ak ñoom ndax ku am njabootu tey doo noppi de boo noppee rek bu ëllëgee yow ci sa bopp da nga jaaxle moom dana sonn waaye yow da nga jaaxle da ngay dëkkal ci noppam di ko wax li koy lor di ko xamal na nga koy lore di seet ña muy àndal di seet ña muy toogaaleel ndax mag mi sax ci boppam bu fekkee ne day des lu mu jot lekk lu ne la xolam di mel bu dee ku mu jot ànd ak yow taxaw ak yow loolu jëf ju ne mën na koo def jullit bi day tànn béréb yi muy dem di tànn ñi muy àndal di tànn ñi muy taqool ak ñi muy xaritool ndax fa inna muqaarin bil muqaarin yaqtadi fa inna qarinan bil muqaarin yaqtadi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa ne nit ki ifaal kul ma chita tafal mislahu wa xaalilan man chita taxdu shiklahu lekkal li la neex waaye loo lekk rek ne leen yónnee na mu mel la sa xol di mel ba ngay tàggoog moom bu fekkee ne lekk nga lu xaraam doo ñaan ñu nangu ko doo julli ñu nangu ko te lu xaraam loolu fekk ñu ci sa biir daf lay xiir ci moy daf lay xiir ci sàggan daf lay tayyel loo jaamu yàlla feeg lu xaraam loolu nga ci sa biir bu fekkente ne itam
yaa ngi tànn xarit di ànd ak moom di taxaw moom da ngay mujj mel ne moom ngay doon rek mooy waxaale leen man chita tax du chek la ko da ngay mujj nekk di melo nit kooka melo bi ci nekk ci moom yëpp nekk ci yow ndax boo gisee ñu wax sëriñ du lenn lu dul ki ngay roy ki nga xam ne da ngay déglu ay waxam mu jëriñ la nga gis ko fexeel dem ci yàlla mu di la ko faral a fàttali ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan def ak saaba yi daf daan def fu mu toog ak ñoom di leen delloo si ëllëg di leen xamal ni nga xam ne sàggan ak tayal noonu lay taxe nit ki di ko ñàkk ëllëg bis bu ñu taxawee di peese ay jëfam yu rafet day dal di néew la ay bàkkaaram bari loolu tax ak saxaaba yi ni mu ci amee woon ñoo xam ne ñii seen àjjana daanaka dañ daan jànloog moom it teewul ñu xeeb yi ñu daan def ndax teew gi nga xam ne moom la yomal xiyaam di teew ci seen xol ba mel ne dañ koy gis teew gi nga xam ne moom la suñu borom jàlla jalaaluhu di teewee ci seen xol ba mel ne dañoo jàlloog moom gis ko mu tiim leen ba lépp lu ñuy def yàlla teew ci seen xel teew gi nga xam ne moom la seen jëf lu ñu jàdd lu mu néew ñu seet seen morom yi ñu àndal nga xam ne defuñu ko ñoom ñu ñee leen fexee def leneen loo xam ne dana tax ñu jot ñooñu du ñu nangu kenn ku leen raw ci seen morom yooyu loolu teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen daan dàggi fu mu toll di wax ak ñoom naka noonu kon ki nga xam ne aju na ci yow gannaaw yow ab sàmm rek nga te ëllëg li nga sàmm dañ la koy laaj xale bi nga xam ne yaa ko jur wala nga amee ko te bu ëllëgee ñu di la laaj nan nga ko sàmmee woon foo toll kon yow ci sa bopp yaay njëkk a amee melo wu rafet mu soog la cay mën a roy waaye bu fekkee ne yow mi yare yaruwoo ki nga yar du yaru mukk mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon buñ gisee seen influence maanaam li ñu def ci nit ñi di lu dëgër te du dañ ba léegi ñi leen gisoon ak ñi gisoon ñi leen giseen sax li ñu lay wax dañ koo melowoo ba nga xam ne buñ la waxul woon dara te nga dëkk ñoom it da ngay dal di jub kon borom kër bu nekk dafa war a fexe ba këram nekk milieu boo xam ne milieu njub lay doon di milieu l'islam boo xam ne ku fa juddoo bu la kenn waxul dara it doo xam lu bon da ngay xam lu baax rek di ko def ndax bu fekkente ne soxna si nga xam ne mooy l'école bi njëkk ndey mooy l'école bi njëkk ci xale bi kon ñoom am nañu responsabilité yu rëy ëllëg ndax bala ñu joti ci bàyyi mi xëy di liggéey di wàcc ak di tukki di dem ak a ñëw di toppatoo ji lu muy dundalee ay njabootam yaay ji nga xam ne moom la doom di taqool mooy lekkoon bu njëkk bi te moom la responsabilité gën a rëy te ëllëg moom la ñuy njëkk a layool fekkee ne yaay ji ku yaru la ku jub la ku bëgg lu baax toqi ci xale bi balay agsi ci baayam day fekk muy xale bu jub bu jógee ci baayam dem ci jàngalekat bi fekk muy kilifa bu jub gu koy jaarale ci yoonu jub bu ci jógee dem ci mbedd mi fekk maamam yépp noonu la leen seen yaay ak seen baay du génn mukk ci milieu boo xam ne milieu njub la milieu farlu la milieu muñ la ndax yooyu yëpp dañ koo jëmbatoon ci xolam ba muy xaleel yaayam di ko xamal ak baayam bu fekkente nag du yaayam du baayam kenn ku ci ittewoo mbirum yar wala ittewoo ëllëgi xale bi wala ittewoo ëllëg bu ngeen taxawee di laayoo ci kanamu yàlla nga jur ko rek bàyyi ko ni Ibrahima bi di def seqaloo ak moom dara lu muy jox ko mu añ jox ko mu reer jox ko mu ndekki doo ko yee mukk doo ko laaj mukk ñi muy àndal ak fi muy dem waxtu mu ñëwee rek baax na bu fanaanee ci àll bi wala mu ñëw 4 heures du matin sa yoon nekku ci te day yow yaay sàmm bi nga xam ne bu ëllëgee dañ lay laaj na nga ko sàmmee woon bu fekkente ne nag yaay ji nga xam ne mooy l'école bi njëkk ci xale bi ku ñu yar la te xam ngeen ne jigéen de moom la ñuy dénk góor yonent yi ak wàllu yi ak xukamaaw yi ak ulamaaw yi yëpp ay jigéen lañ leen dénk suñ borom nag balay dénk jëmm ji roogu diis dana seet ba xam àttan na ko wala déet boo xamee ne am na ay jikko ak i melo yu ko mën a dékku te kàttanam ci ngëm àttanu ko ñu fab ngëmut gaa ñi nga xam ne ñoo séq diwaan ba te nekk ca gox ba ñu séddal leen ko ñu yenu ko waaye bu ko defee dana ca jëriñu dana ko texeel waaye nag texe gu yem lay doon waaye bu fekkente nag moom ci boppam dafa sellal biiram sellal bitteem xam ne muy yare doomam
wali ba wala yonent ba lu mu màgg lu mu am ëllëg ñoo koy bokk. al ummu madrasatul banina kon yaay mooy école gone yi kon ciir bu njëkk bi moom lañ ko jox bu fekkee def na xàqam def waru garam ba mu mat léegi wajur wu góor wi soog a ñëw moom nag moo gën a jafe la ndax day fekk ki muy yar am xel am ay bëgg-bëgg di dem di dikk te kee moom ba mu ko amee muy yaay ji xale bi demul dikkul kon moom ci boppam mën nañ ne lu ne ci moom moo ko ci def ndax xale bi bu fekkee ne magam yi dañoo jub xamuñu lu bon nekk ci njub yaay ji nekk ci bu jógee du jaar wenn yoon lu yoon woowu lay jaar bu fi jógee baayam moo ko war a jàngal diine njàngum diine nag du mën a fanq njàngum adduna nii am na ci loo xam ne daf nuy xamal daf nuy dimbali ci sunu diine tax nit ki bu génnee ci jamono bi may wax adduna bi ni mu demee te jàngul dara xamul dara waxuma sax mag ñi nga xam ne xëy na raw nañ ba noppi waaye xale bi ji adduna bi gëmloo nga xam ne lu xew fa gën a sori ci penku balay ngoon mu agsi fi nun la xew ci fa gën a sori ci sow day agsi fi nun nit ki jóge fu nekk nga di ko gis mu dikk ku meloon ak la mu àndal xale yu juddu fekk àdduna bu mel noonu dañoo war a gànnaayu bu du dara lu dul nañu xam àdduna bi ñuy dugg na mu mel nañu xam li ñu amee muy diine lislaam lu mu doon nañ xam ne ñeneen ñi woote leneen ñi ngi ci àdduna nañu xam ne ñi ci lislaam ñi ci jullit ñi du ñu ëpp doole ci àdduna du ñu ëpp ay pexe du ñu ëpp ay jumtuwaay waaye nag ñoo yor dëgg bu ko wóoree ne ñoo ne ci dëgg mu wóor ko ne luñ ko woon ëllëg te du lii it ay caaxaan la yoo xam ne du dëgg mu wóor ko ne xam lenn bokkul ak xam lépp ki nga xam ne dafa xam médecine mën a faj tekkiwul ne dafay ingénieur de point G dafa mën a tabax xam tabax gu ne ak lu ne nañ koy bindee nañ koy liggéeyee ba mu taxaw ki xam mathématique tekkiwul ne dafa xam itam histoire kon bu duggee ci àdduna bi gis ñu amee xam-xam yu kéemaane itam lu xam-xam ba bari lu mu yéeme ne ko wóor ne lii dëgg moom mooy lislaam ji mu nekk te ñii dañoo spécialisé ci leneen jàng loola xam ko waaye jànguñu lislaam moo leen ci téye dugg ndax bu fekkee ne xale bi dafa am juróom-benni at ñu dugal ko école muy jàng l'école ba am baccalauréat jóge fii dem université bu mu mën a dem moo xam tugal la wala Amérique la wala feneen léegi li muy jàng li muy liir mooy courant de pensée yooyu nga xam ne ay borom xam-xam yoo xam ne xamuñu luy lislaam te seeni xalaat dongal xalaati doomu aadama dongal ko leen di nga seet marxisme léninisme am na fi jamono yoo xam ne nit ñi dañ koo def ne diine gëm ko muy lu rëy ci moom ñoom ñu fonk ko naw ko lool gëm ko nii nit ñi gëmee yàlla waaye gannaaw xalaati doomu aadama dong la woon nu dem ba ndax nit moom lu yàgg-yàgg dafa tënku ci jamonoom tënku ci bérébam tënku ci tàngam tënku ci li muy gis kon nit gis-gisam lu gàtt la Karl Marx bi muy indi xalaat yooyu ak ya mu dund ak fa mu doon dundee ak li mu doon jàng ak li mu gis dong fa la xam-xamam yem waaye la mu bind du woon alxuraan léegi gis nañ ko leer na alxuraan ba mu fi dikkee ak léegi leew mat ñaari junni at ak juróomi téeméer daanaka leew mat ko te ba léegi bis bu ne tey lay gën a xew kon nga xam ne nag doomu aadama moom lu xalaatam ñaw lu xam-xamam bari bu mu la nax xam na leekat waaye li nga nekk moom xamu koy gaa ñooñu nag nga xam ne dañu fee jóge kon les courants de pensée yooyu mu yéem leen ba ñu gëm ko te doomu aadama ne ñoom def ko li tax ñu gëm loola ba bàyyi ko moo di ba ñu fiy jógee amuñu woon yóbbal xamuñu woon dara ci diine seeni waajur leen ñoom ba ëllëgee bu ñu layoon ñoom yey leen ndax bu ñu dellu see dañuy jàpp ne kat ñii fi nekk liñ xamul a tax ñu nekk ci diine ji waaye bu ñu xamoon kon communisme la ñuy gëm wala capitalisme wala leneen kooku kon xale boobu ay waajuram lor nañ ko ndax xamal luñ ko li mu waroon a xam ba lay dugg ci adduna boobu te adduna boobee ñu jëm dafa am lu mu laaj te mooy gànnaayu am loo yalfandoo ak loo lal te loolu mooy nga wéyal sa gëm jéem a xam lislaam ji nga nekk
lu la ci lënt nga laaj ko ba xam fi mu tegoon ni mu mel yeneen diine yi ci def ak yeneen xalaat yépp loo ci laaj bu soobee yàlla ñu xamal la ko ndax dañu ne xam-xam xaw mu bokku ci ndax dañu ne sàmm bi na bukki yëg lii gën a bare ci àll bi la gën a bare ak xam till xam seeni béréb farlu mën a woon ñi jur gi yamale leen fay war a yem moo tax jamono bii li nga xam ne boo seetee xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ni mu waxee ne sëriñ ñett la cheikhu taalim bi mooy professeur bi bu la jàngalee tàggoo naa ak yow amee lu la leneen bu ëllëgee sax mën nga bañ a rajo wala boo rajo moom doo ko xamati cheikhu tarbiya mooy ki nga xam ne moo lay yar kooku lay yar boo amoon sëriñ boo jébbalu ci moom it du tee cheikhu tarbiya maanaam ki lay yar xamal la sa diine xamal la adduna bi nee na kooku bokk na ci ay chartam na xam jamono bi xam yàqu yi fa ñuy jógee xam na mu demee yépp lu ci nekk war na koo xam waaye lu ci gi dafa war a jàng lislaamam rek yem ci bu ko defee ëllëg si biir dana bari ay lënt te dana bari ñoo xam ne du leen mën a wàññi ndax la ñu xam te xamuñu ko te xamu ko moom ci lañ koy léeree waaye bu fekkee ne dafa bëgg a jubbanti bëgg a yeete bëgg a leeral na fexee xam lépp Limaamul Xasaali radiyallahu taala anhu noonu la defoon jamonoom xam ngeen ne philosophie yi maanaam philosophie Ahmadul Kundi ak Ibnu Sina ak Alfarabi ak ñi ñu tuddee néoplatoniciens yépp dañu wax jàngoon philosophie ba xam ko lool am ci ñoom ñoo xam ne ay jullit lañu ñu bind ay téere di defi conférence di théoriser di walbati nit ñi di leen jàng di leen xamal philosophie di leen indil ay sikk ci diine wan di leen sikkloo diine di leen gëmloo philosophie Limaamul Xasaali yu gis ne ñi nga xam ne dañoo bind ay téere di weddi philosophie yooyu yépp ak di xamle ne li ñuy wax ak réer la du dëgg yépp li tax amul benn taasir amul benn jeexital ci nit ñi philosophie yi dañoo daal dina ñii gis ngeen li ñu gëm rek la ñuy wax alxuraan la ñuy wax ak hadis te waaye waxe wu ñu xel loolu nag fanatisme rek dañ leen ko wax rek ñu gëm ko waaye li ñu leen di wax ñoom ubbi wu ñu seen xel ba tax na kon ñooñee daan bind li tax amuñu benn influence bu ñu gindee nit ñi taxuñu itam philosophie yooyu am sikki sàkk wala ñu deng wala ñu wëlbatiku li ñu umpale philosophie Limaamul Xasaali yi nag daal di jàng philosophie ba bind ci téere maqaasidul falaasifati ba nga xam ne xam na li philosophie bind yépp ba li ci taalif mu dellu si nag soog a bind taxafutul falaasifati wane ne nag ne philosophie li ñuy wax du ma leen weddee aaya alxuraan wala ma di leen weddee hadis ci domaine bi ñu dugg laa leen di fekk ba rey leen ci sukkandikoo la ñu sukkandikoo ci xel ak philosophie boo wane ne démontré bu leer ne li ñu doon wax yépp dara wóoru ci lépp ay hypothèse rek la hypothèse nag fait expérience vérifié wu ko mën na comporter dëgg mën na comporter fen mu dem nag ba wane ci expérience ne li ñu wax yépp dara du ci dëgg bu mu bindee nag taxafutul falaasifati la sooga suufeel tur yi philosophie yi woon ci penku yépp ba ñoom ñëpp ñu wedam nit ñi bàyyi leen wan leen gannaaw dal di walbatiku ñëw sowu ci fi ñuy wax Andalousie mooy Espagne ak Portugal léegi booba l'islam daf ko yilifoon ndax jullit ñi xam ngeen ne Espagne jullit ñi yilif nañ leen arab yi yilif nañ leen juróom-ñetti téeméeri at soog fay